mondial ñu ànd sukkali mondial te yàlla rek tax ñu ànd soppare ci biir yaram dëgg beneen yoon ñu jokkaatee kenn ku ne dem laaj parce que jiital si nuyoo bi rek ñi ma bokkal bés bi muy le maire Mbaye Dione ak délégation bi ko fi teewal moo grand Mbaye Soung président espoir de Ngoundiane ak délégation Souleymane Ngom ñu ngi koy nuyu ak ñeneen parrains yëpp di nuyu askanu Ngoundiane yëpp ñëw ci mouvement Teranga ak sama gars yi di leen sant bu baax yéen jeunesse su Saamel di sant bu baax askanu Saamel parce que li may faral di wax rek fii ñu toll ci Sénégal ak ci Ngoundiane liggéey rek moo ñu warati élection amatul dara amatul nañ gën a bokk ndey ak baay ñu ngi baalu ñëpp ak di sant ñëpp di gërëm ñëpp parce que gis naa waa Saamel niñ ma taxawoo niñ taxawee mouvement Teranga mu ñu taxawee aussi sama xew parce que sama tante mu ngi jógee Saamel ngeen dooleel ma yéen waa Saamel jërë ngeen jëf di nuyu bu baax vraiment kii nga xam ne mooy Juma Ndiaye di sunu xarit di sant askan wi yëpp daal jàpp ni nag naroon naa fi waaye damaa yor seet bu bees damay bañ a la jërë ngeen jëf. Merci.
nag kenn ki fi yàlla teg nga xam ne moom la fi yàlla teg nga defal ko ànd bi rafet nga yéen a bokkoon bu ñaar ba pare ngeen benn ngeen boole xol yi rafet na trop kontaan naa. merci beaucoup Habib donc d'abord acca may leen ñu tuuti ndax kat dafa am koo xamante ne bi ma ko gisee rek dama ko waroon jox mu le candidat de l'espoir am nañu amul espoir mais espoir mooy yaakaar am nañ ci yow yaakaar si doon baalem Modou Mbaye o mudayonde toka jofi faññina toka jofi tubnina toka jofi donc dañu jox Mbaye Soung mu résumé dans 1 minute rek parce que gis ngeen asamaan si te dañoo war a introduire ñeneen ñi nga résumé ci nga bokk 1 minute rek. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim maa ngi sant yàlla sunu borom tey julli ci yonentam bu tëdd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm mbokki Ngoundiane yëpp wante di gërëm képp koo xam ne bàyyi nga say ite association des jeunes de kese yëkkati la may ñaan yàlla sunu borom yàlla delloowaat leen ci jàmm dafa ngeen jóge woon wante di wax ne Ngoundiane benn bopp kese la lii rek daf ko firnde képp ku mën a xewle Ngoundiane ñii rek ngay pare soit c'est le maire Mbaye Soung soit c'est le président du mouvement Teranga Modou Gning soit c'est le président de Ngoundiane bu bees Assane Sène soit c'est le président de l'espoir de Ngoundiane Mbaye Soung loolu li muy signifié yi moo di ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk maam ñoo bokk lépp li may wax nag politique du ma ci xas kenn du ma ci saaga kenn du ma ci wax mukk loo xam ne boo ma seenee may dem nga ne waa jàng na leen yàlla noppi na yàgg na nañu rafetal ànd bi te xam ne ñun la Ngoundiane yaakaar ñun ñoo war a jox jeunesse bi exemple ci ñun la ñuy xool bu ñu ñaawalee rek ñu ñaawal bu ñu rafetalee tak bu topp suñu ginnaaw bu ñëwee rafetal kon yàlla na yàlla def jàmm Ngoundiane ma gërëm leen Modou li tax ma leen di gërëm moo di bu ma la gërëmee damay gërëm le maire Mbaye Soung gërëm Assane Sène wante dinaa gërëm sama papa Souleymane Ngom ndax képp ku fi ñëw ñu parane la mën nga ñëwal ndax la ngay indi mu di as tuut sama waa dëkk ñoo koy jëriñoo te association des jeunes de Samel association la boo xam ne képp ku ci def sa ñàkk yàlla ngay liggéeyal ndax lépp lu waay see gis Samel ba naw ko ci association des jeunes de Samel la jóge kon maa ngi leen di gërëm di leen sant di wax ngeen ñaanal ndaw ñi yéen ñi yore association bii nga xam ne ñun ñoo ko yoroon indi ko ba fii ngeen góorgóorlu le président Garas le communicateur Ibrahima ak ñi ngeen àndal maa ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom ba yéen bi oyof toy seen kaw ba ngeen yóbbu association ko boo xam ne kenn mosu ko xam wasalaam. acca bi
on est dans le temps de l'action ma ne ñu jàppante ñu pousse Ngoundiane puusal suñu bopp yéen la jeunesse bi yaakaar yéen la waa Ngoundiane yaakaar kon Adama lépp mënuñ koo wax dañ leen di jox rek ngeen nuyu population bi donc vous avez la parole monsieur Dione. Merci beaucoup jeune frère Ibra maa ngi nuyu ñëpp di ku nekk ci turam ak santam képp ku fi teewu tey dama waxoon ni du ma jël kàddu ci turu monsieur le maire Mbaye Soung dama ne woon damay jox kàddu bi suma nijaay Birame Gning waaye da ngeen ñuy baal comme que ñu ñooy maire Ngoundiane ñu def exception man mu ubbi jox ko mu wax ci turu Mbaye Soung tey dama am émotion bu rëy waaye damay commencer féliciter vivement association des jeunes de Samé wax dëgg neex yàlla ak activité bu mel nii heure buñ ko organiser réussite totale lay ànd parce que discipline la organisation ak xam li nga xam ne mooy sunu culture bi ñu dajale fii tey kon loolu dama leen ci encouragé waaye jeunesse su Ngoundiane yëpp jël ci exemple ci yar ak teggin ci organisation yu mel ni waaye du ma tàgg suma kàddu te nuyuwuma ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci délégation monsieur le maire Mbaye Soung muy suma nijaay Birame Gning Ablaye Ngom ñoom Ami Ngom ñoom Toro Thiaw ñoom Astoula Lyon ak ñëpp ñi ma limul ñoom Isma waaye il faut ma nuyu aussi suma frère Mbaye Soung parce que ku nekk xam na sunu ay divergence ñun waa famille Mbaye Soung ak famille Espoir bi nga xam ne moom la ji kon man damay dëggal li nga xam ne moom la suñu frère Ibra wax sànq mooy instant bi temps action lañ nekk mais dafa fekk sax ñun ñëpp bokk parce que Mbaye Soung mii ku nekk dëkk Ngoundiane ak ci dund bi xam nga li nga bokk li mu bokk moom xam nga li ma dund ak moom muy nit ku am pas-pas nit ku am ngor ku am fulla ak fayda waaye ku bëgg Ngoundiane loolu dama bëgg ñëpp xam ma seede ko seen kanam parce que dama ko dund ak moom waaye monsieur le maire Mbaye Soung yéen a ko waxal seen bopp yéen a ko bëggal seen bopp parce que yéen na gisal seen bopp li nga xam ne moom la liggéey ci biir Ngoundiane li ma dina liggéey ci biir département bi ba ñëpp naw ko waa Ngoundiane waa tund bi ak waa Sénégal man balaa may guddal damay daal di yem foofu waaye vraiment di kontaan bu baax a baax ci ni nga xam ne noonu la ñu organiser activité bi tey di ñaan lépp li nga xam ne association jeune Samel mi ngi ko ci mbébét suñu borom may ko ci waaye ku fi ñëw ci bés bi indi fi tawat suñu borom saafaraal la ko ku fi ñëw tam indi fi ab mbébét suñu borom mottali la maa ngi leen di jégalu bu baax a baax. maa ngi nuyu ñëpp ñaanal ñëpp jàmm yéen ñi ne ci kaw ci yéen lay commencé dama kontaan ci yéen jërë ngeen jëf merci beaucoup Jokalante waa Samel waaye Jokalante Sénégal bëgg jëpp dafa neex te ci jàmm rek la xëy gis nga Jokalante les Amazones dama tudd tur ñi fi teew ñëpp la presse jërë ngeen jëf Habib encore une fois tàmm nañ di ko def dañu continuer di ko def monsieur le maire Mbaye Soung aw ma li ma ciy wax Mbaye Soung ku ne xam na lu ñu bokk ba mu wàcc bi damaa ñëw wàcc fekk ko parce que kii ñoo bokk benn maam suñu maam yi bokk ndey ak baay te dañoo xamante depuis 1985 ba tey xool leen ko ñaata at la ñi ci juddu 85 ñoo toog fii di lëmbee stade bi kon yaakaar naa su ñu nee romb na fii kon waa Samel jërë ngeen jëf waa AJDS yi li ngeen di def ci dëkk bi xam nañu ko monsieur le maire Mbaye Soung xam na ko waaye yaakaari Ngoundiane xam na ko waaye ki nga xam ne Macky Sall amul nu mu ko def lu dul di ko xoolal foo xam ne bu ko fa tegee tey Sénégal toj Macky xam na lu ko war ci Mbaye Soung jërë ngeen jëf